الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. bismillahi irrahmani irrahim in alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihi allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أصبحنا صائمين وأمسينا قائمين وكل ذلك بتوفيق ربنا ورحمته اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا سبحانك ربي لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا أرحم الراحمين إن مما يفرح القلب ويثلجه أن يشعر المؤمن بأن له ربا اسمه الستير mbokk yi ginnaaw bu ñu santee sunu boroom noo ngi koy bàkk di ko kañ di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ni moom sunu boroom tabaraka wa taala rekk mooy ki ko jagoo yendoo woor fanaanee taxawee naafila ñaari jaamu yàlla yu réengoog yoo xam ni benn du ci ngóor ak doomu aadama waaye sunu boroom kay tabaraka wa taala moo am mbaax ak boppam dimbali ab jaamam ba mu mën a taxawee jaamu yàlla yim ko sant loola nag dara waru ca lu dut nit ki santee ko sunu boroom tabaraka wa taala moo tax ñu ngi koy wax laka alhamdu ya rabbi hatta tarda di ko sant moom sunu boroom ba mu kontaan te gërëm walaka alhamdu ida radita di ko sant jamono ba mu gërëmee ba noppi walaka alhamdu baada rida même bu gërëmee ba noppit duñ dañ di ko sant moom sunu boroom tabaraka wa taala mbokk jullit yi bokk na ci yëf yi nga xam ni bu ko ab jullit xalaatee xolam dafay gën a bég xelam dafay gën a dal tiitaange ak njàqare gi ci nekkoon dafay wàññeeku mooy mu gëm ni am na boroom boo xam ni bokk na ci turam yu sell yi muy as-sittiir muy ku mën a nëbb ay sutura subhaanallah turi yàlla yi subhaanahu wa taala yépp a màgg te foor walillahi al-asmaa'u al-husna fad'uuhu biha yàlla mu ni walillahi ñeel na yàlla al asmaa'u al-husna tur yu rafet a rafet a rafet te sell te kawe te yépp naka ci yam fad'uuhu biha boo amee aajo wala nga am soxla ci sa borom sunu borom yàlla mu ni ñaan ko ci turam yooyu asmaullahi alxusna yi mbokk yi tur woo ci jël rek boo gaawee saalit da nga naan wii moom buñ ci yemoon rek mu doy waaye bokk na ci li gën a mën a féexal xolub ku gëm yàlla di dalal ab xelam di dindi tamit ay njàqareem mooy mu xam ni sunu borom moomu am na aw tur ci biir turam yooyu tur wa mooy as-sittiir dinaa dégg nag ci làmmiñu nit ñi
wala làmmiñu ñenn sax ñu ñuy askanee xam-xam ñu wax as-sattaar waaye as-sattaar bokkut ci turi sun borom yi. tur wa nim dikkee te wér ci sunna mooy as-sittiir. ñëw na ci ay xadiis yi wuute bokk na ci xadiisu Ya'la ibn Umayya ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisee benn waay buy sangu mu dem ba ca digg àll ba di fa sangu dara waru ko nga xam ni ku ko romb gis aw yaramam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yéeg ci kaw minbar bi xutba daal ni yàlla day moom mooy as-sittiir te ku bëgg sutura la képp ku yàlla nattoote muy faj aajoom wala muy sangu wala lu ni mel mu ni na nekk fu ko dara wëree bañ a nekk ci ndànd foy foy boo xam ni fu waay romb gis ko. ñëw na ci yeneen xadiis Abdullah ibn Abbas ak yeneen xadiis yoo xam ne su ma ko bëggoon a lim mën naa jël waxtu waaye rek nga dalal sa xel ci ni ay xadiis ñëw na di wane ni sunu borom tabaraka wa taala bokk na ci ay turam as-sittiir. mbokk jullit yi nun day ni ñuy jëflante ci sunu biir diggante nit ak morom ma jëflante bu ñaaw a ñaaw la, jëflante wu mën a xawi sutura la, jëflante loo xamal ci nit ki ci safaan rek dafa mel ni balaa ngaa am jàmm rek faw nga wax ko. jëflante dafa mel ni nit ki loo ko naw benn sikk wala benn xawee ko sutura gi nga ko gisal sabab lay doon ci la nga ko xamaloon ci lu baax lépp day mel day màbb. jëflante kenn ku ci nekk yaa ngi ci ay sikk ak ay ayib loo xam ni bu ko sunu borom tabaraka wa taala waxoon rek xay am waaye borom baa ngi la ko nëbbal. kooku mooy as-sittiir. huwa as-sittiir moom sunu borom mooy ku mën a nëbb ay sutura. mboolem ay turam siyagu mubaalaga la mooy rahmaan rahim qahaar wahaab sittiir fattaax razzaaq. maanaam li ngay wax moom la ca gën a kawe fare ca kaw nga xam ne dara mënatu koo fare kaw lool la ca moom. bu dee buntu wërsëg mu ni inna allah huwa razzaaq mën a séddale wërsëg te la muy séddale du jeex ndax fay bàyyi ko du jeex kooku mooy suñu borom mooy ar razzaaq. as-sittiir mën a nëbb sutura te moom ku mu suturaal mbalaan mam la sàngee loo tërëdi mën ngaa tàmbali ren ba déwén di ca bërëngu te doo génn sutura sa. moo tax bokk na ci ñaani sunna yi te lu mat a mokkal la nit ki yonentu sa salam doon ko ñaan ci ñaan yi mooy yàlla defal ko li nga xamante ni mooy sutura. bokk na ci yi nga xam ni ab jullit da ko war a fas gëm ko bàyyi ko xel titi ci ñaan sunu borom tabaraka wa taala mooy turam wu sell woowu moom sunu borom nga xam ni mooy as-sittiir. mbokk jullit yi muy man mii di wax muy keneen ku mën a doon ci ñun kenn ku ci nekk foog naa ni yëg nga ni am nga ci ay ayib ak i sikk ak i ñaaw ak i yàqu-yàqu yoo xam ni wallahi bëggoo kenn xam ko. man day sama bopp laa xam maa ngi ak ay yëf-yëfaan yoo xamante nii day yooye de fa mu tëdd di nelaw bu ma sañoon mu faatu fa sax nag waxuma laa mun a mu yeewu ndax ni mu ñaawee. bu dee ay xalaat yu ñaaw la, bu dee ay jëf yu ñaaw la, bu dee ay wax yu ñaaw la yii saa sax nit ñi duñ la ko foogee fekk ndeke yow romb nga foofa ci yëf yu ñaaw waaye ndeke yaa ngi jëflanteeg buur boo xam ni huwa sittiir muy suturaalekat bi xamal la lu bari bàyyi la ci biir nag. mbokk julli di jëflante bu rafet boobu sunu borom di jëflanteeg ab jaamam ñun war nañ cee jéem a roy sunu borom tabaraka wa taala roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na man satara musliman satarahu llah. képp ku suturaal sa mbokkum jullit mu ni yàlla dana ko suturaal. yent yàlla bi nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ci seen làmmiñ
te ngëm yàlla gi àggul ci seen biir xol bàyyi leen sutura bàyyi leen ay bi mbokki jullit yi ngeen di toppaatu te déggal wax ji yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ci seen làmmiñ te ngëm gi àggul ci seen biir xol bàyyi leen ay bi mbokki jullit yi ngeen di toppaatu kon ndeke di toppaatu sa mbokk jullit ay ayibam firnde ngoog bu lay wan ni yow sa ngëm yàlla kon ci saw làmmiñ dong la yam àggul fenn ndax nee na képp koo topp ay awraam mu ni sunu borom yàlla nee na danaa topp say awra te képp ku sunu borom yàlla topp say awra yàlla dina la toroxal gu gaaw te jege kon bokk jullit yi borom bi nga xam ne huwa sittiir ku bari sutura la wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayyi'at wa ya'lam ma tafaaluun yàlla mu ni man maay buur bi nga xam ni maay nangu tuub yi nga xam ni sama jaam yi ñu ngi koy tuub jëm si ci man wa yaafu an sayyi'at musibaak yu bon yi ngeen def ma jéggal leen ko wa ya'lam ma tafaaluun te it li ngeen di def lépp nag laa xam li wolof yi naan xam ba pare bàyyi la ca biir yatawaffaakum bil layl wa ya'lam ma jaraxtum bin nahaar yendoo nga li nga yendoo ba guddi jot nga futteeku tëddi nelaw foog ni kenn xamut li xew fekk sunu borom ni li nga yendoo lépp a ngi fi waaye nag yàlla moom ku bari sutura la subhaanahu wa taala sittiir moom da koo bëgg sax nag moom dafa bëgg sutura moo tax bokk na ci ñaani sunna yi nga xam ni imam ahmad nettali na ko ci musnad te xadiis la bu wér julit bu ne war koo bàyyi xel te it sax bokk na ci azkaar yi nit ki di war def subaak ngoon muy allahuma yow sunu boroom inni as'aluka al afwa wala as'aluka al aafiyata fi dunya wal axira yàlla de maa ngi lay ñaan yàlla nag ma defal jàmm ci àdduna yàlla nag ma ko defal ci alaaxira allahuma inni as'aluka al afwa wal aafiya njéggal ak jàmm maa ngi la koy ñaan yàlla nag ma ko defal fii diini ci sama diine wa dunyaaya ci sama àdduna wa ahli ak ci saak njaboot wa maali nga defal ma ko ci sama alal mu teg ci ne allahuma yow sunu borom ustur awraati allahu akbar allahuma yow yàlla ustur suturaalal nëbbal làqal ma awraati saay gàkk-gàkk samay ayib wa amin rawaati yàlla nag ma may jàmm ci yi nga xam ni ay yëf-yëfaan la yu mën a tiital nit ak di ko jàqal mu tekki ne allahuma yow sunu borom ihfadni yàlla nag ma sàmm te wattu ma min bayni yadayya ci sama kanam ba dara du ma faagaagal wa min xalfi ci sama gannaaw wa an yamini ak sama ndeyjoor wa an shimali nga defal ma ko tamit ci sama càmmoñ ba lenn luy faagaagal bañ maa faagaagal wa min fawqi li ma fare kaw tamit nga defal ma ko ca wa a'udhu bi azamatika maa ngi muslu di laqatu ci sa màggaay ak sa teddaay yow sunu boroom an ughtaala min taxti musiba dikkee ma ci fare suuf waaye ñaan googu li muy am solo boo seetloo ci biir ustura awraat yi ma nga ca mooy nëbbal ma samay ayib mbokkum jullit mi kenn ku dégg kàddu gi ak kiy wax day xam na ni ku wax sa diggante ak yàlla xam nga ci sa jëmm xam nga ci sa bopp ay yëf-yëfaan yoo xam ni wóor na la ni yii jekkut jaaduwut baaxut rafetut wóor na la ni yii bu ko suñu borom xaawi woon dina bari ñu la nawoon dootuñ la nawati dana bari ñu la fonkoon dootuñ la fonkati dana bari ñu la bëggoon dootuñ la bëggati dana bari ñu la nawloon woon dootuñ la nawlooti dana bari ñu la tegoon fenn fi dootuñ la fa tegati dana bari ñoo xam ni saa buñ la gisee bëtab xeebeel lañ lay xoole waaye xoolal rek suñu borom suturaal la ko li gën a neex te bokk na ci yi gën a neex mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari waana loo xam ni suñu borom da ko suturaal nit fii ci àdduna fekk na da ka nar a suturaal ca àllaaxira nar gi mu ko nar a suturaal àllaaxira moo tax mu bàyyi ko fii ci biir moo tax wax na ci beneen xadiis jaam diw nga ne naam mu ni kaay nga yegg si sunu borom sëggal la ba mel ni nit kuy wax ak ka ko jege mel ni ku koy déey
xanaa du bis sàngam yaa defoon dàngam ak sàngam nga ni ko honka yow sunu borom loolu di dëgg la mu ni bis sàngam nag xanaa du yaa defoon nàngam ak sàngam nga ni ko honkay sunu borom loolu di dëgg la bis sàngam xanaa du yaa defoon nàngam ak sàngam muy lim di lim ba xeeti njàqare tiit dugg la goo xamante nii moom jàpp naa ni fa nga taxaw boo muy tuut seey dong moo la dese sunu borom mu ni yaa ngi fàttaliku ni ma la suturaale woon ci àdduna ba nit ñi xamuñ li xew mu ni noonu laa la naroon a suturaale tey jii rombal fii nga tugg àjjana allahu akbar yal na yàlla defal nu loolu wallahi yàlla xam te ni mbokk jurit loolu boo ko xalaatee sa xol bi day fees da nga yëg ni yàlla ku baax la ñun ñu ngi jëflanteeg koo xam ni ndokk bi ñu amee buur bu mel ni moom dinaay wax ci bu may tafsir raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan wa nabiya ndokk biñ amee yonent bu mel ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndokk biñ amee diine ju mel ni lislaam ndokk biñ amee buur bu mel ni sunu borom tabaraka wa taala jëflante wuñu amuñu buur bu baax ba mel ni sunu borom tabaraka wa taala huwa sittiir mooy nëbbkatu ayib bi kon mbokkum julit bi góor-góorlul li nga am ci ay ayib ak i bàkkaar moytul loo man saa boo rëccilee ba def loo xam ne du noonu gaawal nga dellu gannaaw sunu borom mu ni mooy nangu ki nga xam ne yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayyi'at mooy nangu tuub tey baale te it bàyyil xel di sunu borom bu la suturaale yow da nga war a suturaal sa bopp benn bis benn saxaaba dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko yonent bi de man de def naa tooxi doona mu ne ko lu xew mu ne ko jigéen sàngam day daanaka daal la góor di séq ak jigéen ci kawlal dong laa séqut ak moom fu nit di jaar daal pour àgg ci say àgg naa fa léegi nag saye boo nga xam luy àtte bi yàlla nga def ko ci man Omar daal di koy bëmax ni ko puusal fële yàlla suturaal la ba nëpp nga ñàkk faayda ñëw fi di feeñal sa bopp nee na yonent baa ngi toog di dégg li Omar di wax yonent moom mi ngi xool fële rek moom bàyyiwu ci xel mel ni daal ku déggut wax ci waa ji daal di jóg dem moom it comme kenn faalewu ko te wax na li mu wax bi waa ji demee ba ca yoon wax am ku yonent yabal mu daal di koy dab sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko boo demee nga jàngal ko aaya ji aqimi salaa tarafay nnahaar wa zulafan min alleyli inna alxasanaati yudhibna sayiaat taxawalal julli ci waxtu yi nga xam ni moom la ko sunu borom sant muy tarafay nnahaar wa zulafan min alleyli tarafay nnahaar day yóbbaale waxtu ñaar yi nga xamante ni moo ñëw ci bëccëg bi wa zulafan min al-layli yóbbaale yi nga xamante ni moo jël timis ak geeg fajar heure julli yaa ngoog sunna ñëw doog koy teqale mu ni innal xasanaati gis nga yu baax yi ngay def boo ci góorgóorloo yàlla mën na laa dimbale ba yuzhibna sayyi'aat mu fompal la yu ñaaw ya nga defoon moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni bokk na ci liy dimbale nit ki ci saa bu defee njaaxum mu gaaw tuub def lu baax ngir lu baax loolu mën ko koo fompal sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ni inna alladina ttaqaw ida massahum taifum min alshaytani tazakkaru fa ida hum mubsirun ñi nga xam ne ragal nañ yàlla day bu leen sheytaane dóoreem pàdd bañ téqtalu ñu yëg ni tey moom def nañ musiba fa saasa rek dañuy mel ni kuy dox ba mbëkku poto dañ naan xefeet tazakkaru ubbi seen bët yi fa ida hum mubsirun ñu daal di xelluwaat nag jaaraat ci yoon wi mbokk julit yi bokk na ci liy bégal xolub julit mooy mu yëg ni am na buur bu tudd as sittiir sittiir mooy koo xamante ni ku mën a baale la ku mën a suturaale la xamal la lu bare bari bàyyi la ci biir kontaan gi nga ciy kontaan bëgg gi ngay bëgg borom bi na ci bokk nag ngay ñaan sunu borom mu la defal sutura ndax kat mbokk julit yi ku yàlla xaawi sa sutura sa àdduna yàqu nit de mën naa xaawi sutura su mbokkum julitam indil ko jafe-jafe nit mën ngaa xaawi sutura su mbokkum julitam teg ko lu ko naqari mën nga koo xaawi def lu bon waaye yàlla moom bu xaawee sa sutura moom yàqu nga yaxeet àdduna yàqu nga yaxeet allaaxira kon ñu ngi ñaan suñu boroom
ci mboolem turam yu sell yi moo xam tur woo xam ni anzalahu fi kitaabi da ko wàcc ci téeréem wala boog mu xamal ko ab yonenteem wala boog mu denc ko ca ilmul xaybi fa moom wala boog xamalu ko kenn moom sunu borom moom rek moo ko xam nu ngi boole di jafdu aka jongru aka yaakaar aka sukkandiku ci mbooleem tur yu sell yooyu di ko ñaan di jaf nji ci tur wii di assittiir di ko ñaan an yasturana fawqa al ardi wa taxta al ardi wa yowma al ardi alayhi noo ngi koy ñaan moom sunu borom yal nañu boole suturaal fii ci àdduna ba bu suñ sutura xaaweeku ci àdduna yal nañu yàlla suturaal bu ñu duggee biir bàmmeel ba bu suñ sutura xaaweeku foofa yal na yàlla suturaal ñu buñ taxawee ca kanamam ca bisab àtte ba ba bu suñ sutura xaaweeku foofu gis ngeen ñaan nga wala tuxzini yawma yubaathuun yow yàlla boo ma indil gàcca bis penc yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim kon bokk na ci turu suñu borom yi as-sittiir nit ki xam ko xam li muy tekki du as-sattaar waaye as-sittiir la li muy tekki mooy ku la xamal lu lépp ci ay ayib ba pare nag mën a nëbb lool ay sutura te baax lool mën a denc lool ay ayib di nangu say tuub di nangu say ñaan tey xam li ngay def ci ayib ba noppi bàyyi la ci biir nga xam ne am na ay gàkk-gàkk yoo xam ne bu ko suñu borom waxoon rek tey sa àdduna yàqu noo ngi koy ñaan moom suñu borom an yasturana fawqa al ardi wa taxta al ardi wa yowma al ardi alayhi rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira